Iblis noonu la tukkoo yàlla ne ko ci sa màggaay ak sa doole leer na ma ba leer ni ñoom ñëpp naa leen yàq ci la ko yàlla tontoo ni ko ci sama màggaay ak sama doole dinaa leen baal saa suñu ma baaloo fa la défi bi commencé ci diggante yàlla ak Iblis booba nag fekk na Aadama ngi àjjana di lekk ci fruit yi di naan ci ndox mi di féexlu ndax àjjana dafa neex waaye lu mu neexoon yépp tamit Aadama dafa wéetoon da doon wax ni nan laay mën a dundee fii man kese ak délices yi yëpp ci la tëddee nelaw bi mu yeewoo mu gis benn jigéen ci côté ci la ko nee yow yaay kan man jigéen laa lan moo la fi andi yàlla moo ma sàq lan moo tax mu sàq la daf ma sàq pour ma wéetali la nga dund ci jàmm ci la malaaka yi laajee Aadama ku jigéen ki nu mu tudd dañ ko bëggoon tester pour xool ba xam Aadama xam na turu yëpp Aadama tontu leen ni leen Awa la tudd